gàntal bi nga xam ni waa UNAMS bu Pape Ibrahima Diaw ñu ngi ko doon gàntal fii ci Tambacounda rawatina ci marché central bi gis nañ ni nekk na grève boo xam ne ñu bëri topp nañ ci donte woon gis nañ ñu am na ay jën yoo xam ne fekk nañ ko ñu koy jaay ci taabal yi. yoo xam te ñu yor seen jën yoo xam ne bu ñu ko glacé woon marchandise saabu la boo ko bàyyi day yàqu kon ina foofu ñu bàyyi leen ñu jaay ko. ñu dimbali leen jën bi yomb rek wàññi taxi jën mi yomb loolu rek lañ bëgg ndax jën li ñuy jaay seer na. parce que bi ñu xëyee depuis 5 heures de matin amul benn frigo boo xamante ne ubbi nga sa oto pour jaay jën kon ñun topp nañ ko 100%. lu ñu mën a jàpp mooy am na ay soxna yoo xam ne ñoom ñu ngi bokk ci Badeña Kafodia ñoom ñu ngi bokk ci ginnaaw kuréel bi nga xam ne Thierno Mbengue moom moo ko jiite ñoom bokkuñu benn yoon ci grève bi. donc ay mariés nañu ci biir Tamba mais kenn waxtaanee wuñu yëguñu ko benn yoon waaw ñaareel bi itam mooy que suñu président national Thierno Mbengue ñun dégg nañu lu mu wax te itam wóolu nañ ko. fii ci Tambacounda nag ñi nga xam ne ñoom ñooy mareyeurs yi daal dinañu bëggaale itam lu jëm ci wàllu marché central bi nga xam ne dañ ko tabax ba noppi njëgam toll ci $250 millions ci suñuy koppar ñu inauguré ko waaye boobu ak négé ni si liggéey bi tàmbaleegul foofu ci noonu nag ñu yuuxu wala jëmale ko ci nguur gi ba li nga xam ne moom moo ciy teq ñu daal di koy yëkkati ngir nag marché central bu Tambacounda ñu wéy tàmbali di koy jëfandikoo.